ma ñaari xale yi tey ni ñu toogee tey saa su ne ñu ngi yaakaar ne seen yaay gi ñëw nampal leen ndegeen seen yaay boobu neen ko xoolal ma li ma lan moo gën a métti lii tey ñaari xale yi waroon na tax waa Ngor ñëpp génn rey policier bool wala ñu rey yaaya wala ñu rey ay njabootam lan moo gën a métti lii tey imagine tamit xale yi màgg tey ñi leen seen yaay de benn commandant bu jigéen moo ko boole ay doomaraam ñi boom ko quoi lan moo gën a métti si kaw suuf lan tey lii bu nekkoon benn réew ndaw si police bi rey nañ ko rey nañ si ñoom policier lu tolloog 20 wala 40 wala gendarmerie rey nañ si ñoom lu tolloog 20 wala 40 waaye Sénégal ngay rey pare ñi toog na yàlla baax na yàlla baax na yàlla baax na yàlla baax na ba kañ bu fekkoon yàlla baax na rek mooy régler mbir yàlla kon yàlla du wàcc ay naan anna nafsa bin nafsi ku rey bakkan nañ la rey wala ayna bil ayni ku tur sa bët nañ tur bëtam wal anfa bil anfi ku dagg sa bakkan daggal bakkanam wal uzna bil uzni maanaam ku dagg sa nopp daggal noppalam wa sinna bi sinni ku buddi sa bëñ buddi bëñam bu fekkoon yàlla xam ne yàlla baax na rek mooy régler loolu kon yàlla du wàcc ay bool kon yàlla dafa xam ne maanaam lépp loo gis rek am na loo xam ne boo ko jëfee noonu comme ni nga ko waxee kenn dootu ko defaat yàlla moo xam lu tax mu ne maanaam buñ la defee lii fayul lii buñ ko doon def policiers yi dañuy arrêté seen ray bi quoi waaye duñ ko appliqué moo tax ñoom ñu continuer di ray rek ba kañ